digg géew bi ki nga xamante ne mooy Boy Cap Vert moo nekk écurie Baye Tam Yoff moo nekk sunu kanam moo jàkkaarloog ñun ambulance écurie Colobane mbooloo moo doon ginnaaw yor ngeen lu weex li waaye doole yi tolloo wuñu Idi. waaw doole yi tolloo wuñu waaye tamit da nga naan kii moo ëpp maas waaye est-ce que moo ëpp doole. waaw maas yi tolloowul. xam nga gars yi dañuy jaawale maas ak doole maas bi mu nekk si moom nii est-ce que dooleem la. dëgg la at bi sifflé na. Boy Cap Vert mi ngi noonu aj na garde bi si kaw ambulance bi Colobane mi ngi wiccax loxo yi attention ñaari xale yaa ngi léewtoo mais Idi loo gis ñaari xale yi différence de poids bi. nee naa la booy bii nu mu tuddoon sax. waaw booy ambulance Colobane tey jii bu ma ko indi woon dama naan ko doxal ci kawam jàpp waaye Boy Cap Vert day dam yee. waaw. mooy dama mbër poids léger buy dam yee saa bu la tuusee nga song day rocce nga def kàddaa bi. dëgg la. sa dafa mel ni tey moom loolu la fas yéene def. dëgg la di nga ni muy déplacé woo. bëggul jàpp te saa bu kii poids lourd saa bu màmmee bu roccee ko mu def kàddaa bi. dëgg la na bàyyi xel loolu moom booy ambulance. waaw. Boy Cap Vert xool ko mi ngi noonu. at bi nekk Boy Cap Vert taxul nga bëree. Boy Cap Vert yaa ngi génn saako yi génn nga saako yi. mën na ko juumloo. Boy Cap Vert ak ambulance bu Colobane ba attache très bien Boy Cap Vert mi ngi noonu door na benn coup. gis nga loolu moo ko si mën a génne. nga ambulance mi. waaw dafa nawloowul Boy Cap Vert. waaw. nga mi ngi koy gëdd. sa keedu gu ñuy gëdd. dëgg la. soo xoolee day arrière waaye saa boo ñëwee da lay jam gis nga da lay jam. gis nga da lay jam. dëgg la. mooy dul ma jaan sew na waaye dangar gaa ngi sa biir. gis nga li ma la wax. yar ma doxal ñu dem. yar ma doxalal ñu dem. dëgg la bu arrière. gis nga. waa du ko jumloo. dëgg la xeex bi. bul gi attention. ñoom ñaari gi bëri ñaari xal attention. bul nangu loolu. yoo. ambulance daan nañ ko. doole doxul jàmm. ambulance daan na Boy Cap Vert. Attention.